Tayssir TV mooy chaîne bi mënul ñàkk waaw mooy chaîne bi xarañ lool ci liggéeyub sëriñ bi te di ko gëstu dawal YouTube nga bind Tayssir TV te abonné bés cloche de notification bi ngir mën a jot bépp xibaar bu fiy bàyyiko Tayssir TV une télé qui œuvre pour la vulgarisation des enseignements de Cheikhoul Khadim. ku war façon mbaax tuuma santu la ku war façon mbaax tuuma santu la. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala. A'udzu billahi minas shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wolof Njaay neena yéen ko taxadeene bara ñoy jóg dañoo war a waxtaane. Wolof Njaay neena ginax bu bëggee xaw ma bali pax. Wolof Njaay neena ginax bu tooñee mus ate yaa fa jigéen. Wolof Njaay neena picc bu juddoo ci tàgg bu naaw jaaxale mbokkam. Wolof Njaay neena léegi du ko seen ndax lu bay. Wolof Njaay neena njoolu beñ du dugal baat. Wolof Njaay neena ginaar suy dem te yiir ay doomam. Wolof Njaay neena ab tax du jaam. Wolof Njaay neena pexe bu naree fanda reeree boromam. Wolof Njaay neena mbaam gàtt na waaye ci tuuti la. Wolof Njaay neena lu xel naat ci xel mën na koo naan. Wolof Njaay neena lu gaj bu bajantu ba def xaal. Wolof Njaay neena neexum xel àggu ci nettali sa géntu moroom. Wolof Njaay neena kërug la gudd nopp dégg faa jaay. Wolof Njaay neena nit mën naa xatañ waaye yàlla mooy dagg. Wolof Njaay neena bala ngaa digle sangu nay fekk la set. Wolof Njaay neena diggante xasi ak duur yiwu yàlla xañ na fa. Wolof Njaay neena am ndaa toñ ndaa tax na ba indaa. Wolof Njaay neena ku bëgg lem war a ñeme yamb. Wolof Njaay neena amul wéegu waaye dangay yomb ba ma. Wolof Njaay neena jigéen pees taxul a ñamu yàpp. Wolof Njaay neena lu waay di wut ba nu wuta bu yàggee nga am. Wolof Njaay neena tong-tongi naat saa bu wareem réew dunq yaa tax. Wolof Njaay neena daqal mu nag nag kañ la ko naan ko gën a baax. Wolof Njaay neena seytaane waxul dëgg waaye yàq na am xel. Wolof Njaay neena mbuus deful lu gën pepp. Wolof Njaay neena kuy tukki warut jaar sab yóbbal war naa bari. Wolof Njaay neena bu ko jiite yoon. Wolof Njaay neena ku ne jàpp sa guru jëndee àddunay kese wala sukuraat gene see nga perte. Wolof Njaay neena ci lu góor bu ko ndawtaleew bay def na te yem. Wolof Njaay neena jëf ci taaloo réccu. Wolof Njaay neena benn loxo du tàcc. Wolof Njaay neena yaa koo yoru ci réew na la bokk. Wolof Njaay neena àddunay xel jamonoy bokk. Wolof Njaay neena jegeen pees ci xaw la ñamu yàpp. Tarkalla yéen ñii de xam naa foo jëm ak yéen moom dafa àgg ko. déedéet bu leen tàcc de déedéet bu mun na fi des rek bu mu tàcc àndut ak ndaje bi bu leen tàcc. ok loolu lay digal bi yaa jëf sëñ bi yéen dafa rek suñu màggat di wax dañuy wax rek ak a tànnal suñu gan bi ak yàlla dëgg fa bàyyi. waaw kon loolu mooy digal bi bu ñu tàcc su mun na ñàkk daal xam naa xoolee seet rek waaye ñoom ñaar xam naa suñu màggat léegi dangay def lenn rek bu fee ñu ñëwaat ci suñu màggat ñu xool léegi wolof kenn ku ci ne ci yéen dama indi ñetti baati wolof firil ma ko dama indi ñetti baati wolof firil ma ko. Wolof Njaay neena jegeen pees taxul a ñamu yàpp lu baax mën nga kaa jege te fekk booba sori na la. Wolof Njaay neena suuxat moog yafal magayam doo si jëlee li nga bëgg. waxal beneen da ngay wax juróomi teg waxal mu. Wolof Njaay neena nax bu bëggee mucc day bari pax. waxal beneen Wolof Njaay neena. Wolof Njaay neena Wolof Njaay neena wuude bu waxaaleem xar der baa tax. Wolof Njaay neena. Wolof Njaay neena Wolof Njaay neena bant boo koy jubbanti na doon bu tooy ba. Wolof Njaay neena. Wolof Njaay neena garab gu la sutul mën laa may ker. yoo xam ne juróomi Wolof Njaay yow. Wolof Njaay neena kéwal du tëb. Wolof Njaay neena. Wolof Njaay neena ku amul weeruwaay da ngay yóbbu ba mu. yooyu waxoon nga ko nag waaye Wolof Njaay neena. Wolof Njaay neena picc ngi ci kaw xel maa ngi ci suuf. Wolof Njaay neena. Wolof Njaay neena fu tan duwee met dafa xëy. Wolof Njaay neena. Wolof Njaay neena Wolof Njaay neena cuuj day xam lekkam bala mu caa fot. Wolof Njaay neena.
Wolof Njaay nee na alali golo ca lex ba. léegi dama kenn koy waxal benn Wolof Njaay te firil ma ko. Wolof Njaay nee na garab gu la sutul mën laa may kër ku la ëppul xam-xam mënu laa jàngal. Wolof Njaay nee na fu bant yooyu mel dafa xeeñ moo waral jotaay bii ñu toog. lan moo waral jotaay bi. bu fi dara xewul woon nii ñëpp duñ fi ñëw. waaw li si màgg di wax léegi damay bëgg tontu di leer ndax affaire bi dañ ci am problème moo tax dañuy bëgg muy leer bu baax a baax xam naa daal yéen daal day woo rek ngeen teg micro yi ba waa Syrie ñëw xam naa dafa am lu ñuy def. kuy rëbb kuy fëxalay mbokkam kuy rëbb kuy fëxalay mbokkam. Wolof Njaay nee na lu waay di wut ba nuur ca bu yàggee nga am ko. Wolof Njaay nee na picc mi si loxo yi gone yi wër taree picc mi si taal bi. Wolof Njaay nee na am naa toj naa dugg te bari naa. Wolof Njaay nee na bu kaw neexoon golo du wàcc. Wolof Njaay nee na lu waay di wut ba nuur ca bu yàggee nga am ko. Wolof Njaay nee na ku sa bay am njël loo xaaraani ba sa biir di daw. Wolof Njaay nee na ku njëkk a yeewu borom nekk bi da nga tëddaat. Wolof Njaay nee na yàkkam ci kum taxawar su ñen loo mati lay taay lay yar. Wolof Njaay nee na ku ci yàq sa tukk sa galam di nga bëgg a diiti mu tëdd. Wolof Njaay nee na ndajam picc ku ba yóbbu l'esper yaa ko tas. Wolof Njaay nee na Wolof Njaay nee na. Wolof Njaay nee na déegu puut xamul yaa jay naan. Wolof Njaay nee na xel pusa bu réer la xale dina ko for mag dina ko for. Wolof Njaay nee na jawal du topp doom jëy bët. Wolof Njaay nee na ka gag gagul ka ko gàgganti gag koo koo gag. Wolof Njaay nee na ginaar gu topp si koy taxani daa gisul kuy bojju. Wolof Njaay nee na lu jekki lu yees jekk ba mu des bàmmeel. Wolof Njaay nee na fët fët taqalewul mbaam ak i noppam. Wolof Njaay nee na lu am ngeen biiju ba mu des. Wolof Njaay nee na sintu asamaan jëm te buuxante. Wolof Njaay nee na bu yàgg doon dama doon xarit kon ndox du toog bu jën. Wolof Njaay nee na ku say noon di seede léegi sa gàcce wër la. Wolof Njaay nee na ku amul weeru waaye da nga yomb ba ma. Wolof Njaay nee na cere wu tëj xamul yaa tey. Wolof Njaay nee na cere wu tëj bu ko gën xamee dëgg yaa tax. Wolof Njaay nee na nag wu ñuul boo ci amee meem mu weex war a sax. Wolof Njaay nee na seedeem yàlla gën bu nit. Wolof Njaay nee na nit ñi dañoo mën jàmbat ba xale yi buñ juddee dañuy yuuxu ba ca kaw. Wolof Njaay nee na ku fa gisi buntu ba nuur fa bu yàggee